xam naa ne loolu moom nañ ci bàyyi xel parce que ngelaw li ngeen gis mu jógee penku nii moom mooy ngelaw li indi ndox waaw loolu incha allah kon nañ ci bàyyi xel bu baax léegi incha allah ngeen may ma ko rek incha allah ma def fàq bi sa ndégal borom bi taala ko taala julli gi nag julli yeeru lay doon parce que julli kenn nit la loolu incha allah moo tax du julli mbooloo moo tax dañuy jàng du ngeen ko dégg ci kàttanu borom bi taala ndax mën nañoo xam li ngay jàng waaw li may jàng mooy comme fàq bi ni ma ko la waxee rek parce que fàq bi nga xam ne moom la ñuy tëjee dëkk bi moom la ñuy tëjee réew mi ci la ñuy jébal yàlla buntu yi baada auzu billahi mina shaytan rajim faatiha ngay def benn ixlaas def asmaa husna ba mu jeex mooy turu yàlla yi ñuy sélectionné nga def rabbana comme bi ngeen faral dégg may jàng noonu léegi teg benn ayatul kursi falax ak naas nga tëjee ko fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in ci lu yàlla sedde ñaan gi ci loolu lañ koy def yàlla nee na benn ayatul kursi yu xajul asamaan ak suuf kon benn ayatul kursi kay mën na contrôler programme bi yaa xii nee na xajul asamaan ak suuf kon kay alhamdulilah rabbil alamin kon yeneen yi ci des moom ay kilo rek mais kon mbir mi jàll na ba pare rek suñu xel dara loolu incha allah bisimilah taala parce que mbir la moo xam ni bees na ci nopp yi mais noonu la adduna war a doxee adduna su fekkee ne par exemple ni ngay jébbale sa bopp yàlla ni ngay jëlee sa bakkan bii nga jébbal ko borom bi taaraka wa taala yàlla yoral la ko ci lu yomb loolu ku ko dundoo ko ak sa njaboot doo mën a xam cafka bi ci nekk fii dañ lay war ay xale yoo xam ne mosuñoo naan garab ñu ngi fii di dox yaa ngi dégg ay xale yoo xam ne seen yaay da leen di ëmb ba wasin kenn mosu ko seet fii la ñuy juddoo yàlla moo leen di juddulu te amuñ ci benn problème xale yaa ngi doxee di jàngi dem di ñëw mais kon loolu mu demee yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni moom ku jige la waaleykum salaam yàlla nee na moom ku jige la képp ku ko woo dina la uyu waaye na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la kon boo defee fàq yu mel nii mu luppee kon yow sa wàllu bopp da nga war a dépanner wu comprendre nga waaw da ngaa paan waaw da nga paan maanaam tey yàlla dafa am lu mu wax wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun yàlla nee na man ku jige la soo ma wooyee rek naa la uyu waaye nag na fekk man nga jël da nga li mu wax uyu sama wootee ànd ak gëm ko ma dimbali la kon nag léegi bu ñuy dajee ci yow ndimbal dafa war a ñëw léegi nag bu ndimbal ñëwul nag xam nga nooy def da ngay yoxoo su jaaraat ci suuf toppaat fii bi xool fan nga paane nga dépanné waat mbir mi parce que da ngaa paan yàlla lu leer la wax de déglu leen wax ji bu baax nee na ku ko war a dina la uyu waaye nag na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la waaw loolu la incha allah kon nag léegi ci ndimbalu yàlla incha allah léegi fàqu bi ñaari rakkaat man maa ko julli def fàqu bi incha allah yàlla dina ñu may nag ba ñu laal ganaar yi lekk fruit yi defar bu baax ñibbi ci jàmm teg ko ci yoon ndox mu ubbeeku ñëpp xam ne nag yàlla nangu nañ bisimilah taala mu nekk lu barkeel incha allah